paramètres et confidentialité ñu dugg boo cliquer di nga gis fii ñu def paramètre nga dugg paramètre léegi soo duggee paramètre fii ngay cliquer gis nga fii sama profil bi nekk ñu def fi paramètre di profil ñu bës léegi soo ko bësee ba léegi da ngay cliquer confidentialité di profil après nga glisser fii nag paramétrage yu baree bari dinañ ko fi def mais tey bi ñu tax a jug moom lañ leen di woon muy fii qui peut voir votre liste d'amis instant bi boo xoolee public la nekk ñu dugg su nekkee public nag mooy ñëpp ñoo koy gis képp ku dugg ci sa profil dina xam ñan ñooy say ami mooy public mais bu la neexee nga def ko